أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا إمامهما ميزاك أحمد التجاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من قال له مولاه قل رب زدني علما، وقال بعثت معلما سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين كانوا أئمة المعلمين، وعلى كل معلم من خير إلى يوم الدين. رضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وعن كافة خلفائه ومنهم شيخنا عمر الفوتي. يا همة الشيخ احضر لنا في هذا المحضر والتفي من مسألة تأتي لنا بصبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بتاج تعليم وعلم والعمل فتوجنا يا قديم أن الرجا جهلي بنور العلم يا واسع العلم ومحيط فهمي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñëwaat ci dërs bi suñu def ci Rimah gannaaw bu ñu mosoo seytaane tàmbalee ci yàlla sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu demoon démb ci dërs bi ne ñi nga xam ne dañoo bëgg a tëj buntab ijtihaad, mooy dañoo bëgg a tëj benn bunt ci buntu yàlla yi pour ñu mën a gàllankoor dëgg, waaye seen fexe seen taxawaay dafa mel ni dañuy fexee fay loolu yàlla ji, waaye leeral yàlla ji moom du dañ di sax di yëkkatiku, du ñàkk ci suuf si mukk depuis aadama ba ñuy yëkkati ba ñuy jël xam-xam yëkkati alquran, te boobu mooy bés penc waaj a taxaw, du dañ mukk ñuy taxaw di beesal diine ji. yonent waxoon na ne téeméer yu at nekk dana am mu jaddi nag mooy boo xam ne fax moom day dégg alquran dégg sunna nga xam ne dina ko dafay dëppoo ak jamono ja muy dund, ndax alquran dafa nekk di kulli samaanin wa kulli makaanin. ci la tey ñu commencé ci waykat mu indi ay sawaid ay bayt ci nga xam ne moo doon taqdim wax ji mooy Cheikh Omar. misala aqulu ahasibtum anna al ilaha yudayyi'u diina al-haqqi ya ulama usui wal hawa. ahasibtum ndax da ngeen a jort, maanaam da nga koy xaddam yaa ulama usui yéen borom xam-xam yu bon yi ak borom xam-xam yi nga xam ne seen bànneexu bakkan rek moo tax ñuy taawil yu leen neex. ndax da ngeen a jortu anna allah naka yàlla dio dafay sànq diinal xaq diinay dëgg. ndax yéen borom xam-xam yi nga xam ne da ngeen a dëng jubadi, da ngeen a foog ne yàlla dafay sànq diinam. bal laa yasaalu yuqimu naasiru diinihi fi kulli asrin muxsiyan ahlil hawa. bal bahil laa yasaalu du dañ mukk moom yàlla yuqimu du taxawal naasira diini yi aji dimbale diinam. yàlla du dañ di taxawal kuy dimbale diinam ji fi kulli asrin ci jamono bu nekk muxsiyan mbir muy gàcceel ahlul hawa ñooñ bànneex. jamono bu nekk rek yàlla dana indi koo xam ne day dimbale diine ji, ñi nga xam ne dañoo bëggoon a xam diine ji sof ko seen bànneex yàlla gàcceel leen. foog mu am ñoo xam ne dañuy wax ci dëgg di wax ci dëgg. billahi wa yardu kullu xawaayatin wa jahalatin wa dalalatin minkum wa man qad xawa. wa yardu muy delloo kullu xawaayatin bépp ak mbewte wa jahalatin ak gépp ak réer wa dalalatin ak gépp ak sànku. gépp réer bu ñu indi sànku bu ñu indi mbewte bu ñu indi kooku dafay taxaw delloo ko minkum ci yéen. wa man ak ka nga xam ne xad xawaa bew na ak ka nga xam ne bew na ba taxaw di jàmmaarloo yàlla kooko dana taxaw ak dëggam ak ndimbalal yàlla ba delloo leen ci seen mbewte. mu leen delloo nag billaahi wa sikril hakimi wa sunnatil muxtaari yuxsi jam'ukum mahma nawa. billaahi ci yàlla
wa zikri ak alquran alxakim bu daal di wa zikri ak tudd gi mooy fàttali gi alxakim bu daal di xerañ te mooy alquran wa sunnatil muxtaari ak sunnaay kuñ tànn ki waa jooju yux si dana gàcceel jamakum seen mbooloo mahma nawaa lum xéene man nga wax lu mbooloo mi xéene ju bon ñu am mën na ko wala nga ne mahma nawaa lum sori sori moom waa jooju moom lum sori sori dana indi jàpp ci alquran ak yàlla ak alquran ak sunna si muxtaar si la leen di gécceele wa bi ma amada min al basirati wal xikami yubdil ajaiba wal garaiba in rawa wa bi ma amada ci li nga xam ne tëbb nañu wala umida tëbbeef nañ ko min al basirati ci gis-gisab xol li nga xam ne yàlla may na ko basira te mooy mu am kasfu wal xikami ak ay xam-xam xikam yoo xam ne yàllaa ko koy defal ci la yub di dana feeñal al ajaay bi ay kéemtaan wal xaraay bi ak ay tumuranke in rawaan dem nettali na saa yu waxee rek dafay indi ay kéemtaan ak i tumuranke yoo xam ne ñu ngi koy ballaloo ci alquran ak hadis wa bi fikratin qudsiyatin wa basiratin yubdi ulum al aarifina isa nawa wa bi fikratin ak ci xilaat qudsiyatin bu dee aji sell xilaat bu sell mooy xulaas boo xam ne si yàlla lay bàyyeeko wa basiratin ak gisab xol bu leer yubdi dana feeñal moom waa jooju ulumul aarifina xam-xam yi way xam yàlla yi isa nawa dem xéena fa yasubu an ahli ilahi wa diinihi taxrifa qawmin mubtiluuna bi ma xawa fa yasubu muy dàkku mooy muy xaar dàkku mooy comme nga sàmm boo xam ne dafay def ay indi ay nagam di nàndal yeneen nag bugg a ñëw naan ndoxam mi mu leen di dàq loolu mooy zab dafay dàkku an ahlil ilaahi si ñun yàlla ñi te mooy gaa yi yàlla yi ñuy jàng alxuraan di ko jëfe nit yàlla yi ñu baax ñi ñooy ahlul wa diine ak diinaam ji mu leen di dàq ni nga xamee ne nag yi jàmbur wala leneen dañoo bugg a ñëw lekk xont ak jàmbur noonu lay lu mu leen di dàqee waa jooju moom lay taxawee ñu ñëw bugg a yàq diine bugg fi indi ay xilaat yoo xam ne bokkul ci diine ndax jàngal daf leen di dàq li mu leen dàqee nag alxuraan ak sunna yub ji muy feeñ taxrifa muy dàq taxrifa xawmin jàngal ak ay nit mubtiluuna ñoo xam ne ñoom dañuy yàq bi ma xawaa ca lam làq ñoom ñi nga xam ne li diine làq li diine indi dañ ko bugg a yàq su ko defee mu taxaw xaar leen dàqu leen ba duñ ko def bon moo tax jamono bu nekk da nga gis koo xam ne day wax dëgg da ngay gis moo xam ci tarixa la nekk moo xam day nekk ci am mbooloo waaye day nekk nit koo xam ne yàlla da koy jox basiira jox ko xam-xam boo xam ne xam-xamu laduni yi lay nekk mu koy défendre diine kon saa su nekk rek comme ni ñu waxee tanasul bi alxuraan da def mu ngi si wàcc bu fil hadis ñëw na ci hadis yaxmalu dana yore haazal ilmu bii xam-xam min kulli xalafin jëlee ko ci bépp aji xuutu bépp koo xam ne dafay xuutu xudulahu way maandoom xam-xam bi ñi koy jël di ko donnante mooy ay ñu maandu yan foo na danañ dàq anu ci xam-xam bi taxrifu daalina jengal ak way sànku ñi wa intihaal mubtilina ak toxal ak way yàq ñi intihaal mooy mën nañ ko tuddee sàcc espèce de sàcc intihaal mooy toxal duñ ko tuddee toxal mooy maanaam toxal taxrif mooy jengal intihaal mooy toxal ak way yàq ñi nga ñëw fekk ku def ay ab baytam wala mu defar daraam nga ñëw ko moomale ko sa bopp loolu mooy intihaal yenn hadiis ñëw na fi ne xam-xam bii dañ di ko yore jëlee ko ci ñëpp ñoo xam ne dañoo wute ñu maandu ñoo xam ne dañuy dàq jengal ak way sànku ñi ak toxal ak way yàq ñi fali wujudi am saali haza ngir xam ak kem ñii pour xam kem ñu mel nii sàkkar la tudd al musannifuuna way taalif yi dem wal aqwaali mboolem wax yi asaadirati yi jógee anil ulamaa yi ci borom xam-xam yi ngir lii ñu mën a défendre diine ji moo tax
borom xam-xam yi bind mbooleem waxi borom xam-xam yi wa jama'uha ñu dajale ko fi dawaawin ci seen téere yi léegi taxit ngir muy fat bu ku lu mu taxit bépp aji farlu wa yansuru muy xool ku lu naa seen képp koy xool li nafsi ngir boppam li yaxaamila ngir mu jëflante rabbu boromam ala basiratin ci gis-gis ak xol wa yaqin ak xoolu laa ala taxlidu caaga nag ci roy wa taxminin ak làmbatu fa inna allaha naka yàlla laa yu'badu def jaamu ko bi sakk ci sikk mu ne nag looloo taxoon borom xam-xam yi dajale wax yi yëpp borom xam-xam yi ñu dajale leen ba nga xam ne yow boo ñëwee da ngay dem xool ci wax ji segg ko ba gis li nga xam ne moo nga am kóolute am si yaqin nga mën koo jëfandikoo ndax kenn du jaamu yàlla ci sikk ndax boo xoolee lañu wax yëpp nga gis nañu ëpp ñëpp lii lañu wax nga xam ne loolu mooy nga mën si baase yow waaye doo def taxlid rek ah nit ñi lii la ñuy def rek mën naa ko def te yow seetoo ndax loolu wér na wala wérul mu ne loolu koo xam ne da nga am basira doo ko def wa fi risalatil mubarak ñëw na ci lettre bu maanaam téere bi ñu tuddee risalatil mubarak mooy lettre buñu barkeel bi di Charani ñeel mu am Abdul Wahab Charani wax na ci ne wa kaana nekkoon Abu Hanifa radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm yàqul di wax laa yambaqi xelut li man laa yaalamu ci koo xam ne xamut dalili samay tegtal an yefta muy xubbee bi kalaami samay wax koo xam ne xamul samay tegtal fi ma tegtaloo yellut muy dem di xubbee samay wax naan Abu Hanifa wax na nangam wala Abu Hanifa wax na nangam bala ngaa wax ne Abu Hanifa wax na nangam da ngay fekk nga xam samay dalil wa kaana nekkoon isa aftaan dem xubbee na ahatan kenn bi fatwa ci xubbee yaqulu muy wax haza lii de ra'yi abi Hanifata lii mooy xalaatam Abu Hanifata wa huwa moom ahsanu ma qadarna mooy li gën a rafet ci li ñu xattan xale yi ci moom fa man jaa ku indi bi ahsani lu gën a rafet min ci moom foofu moom awlaa moo gën a xeeyo bi sawa bi ci njub su defaan fatwa ba pare dalay wax ne lii de mooy xalaatu Abu Hanifata def li gën a rafet ci liñ xàttan nag lii mooy def naa sama kem kattan li gën a rafet li ma mën a indi daal lii la keneen ku gis nag lu ko gën a rafet bon loola moo gën a xeey si sawab bon xam nga ne kii tënku noonu kenn ci boppam li mu soxla daal mooy ñoom nañu gëstu dëgg waaye nag doo nekk rek yow ku nekkul ci yow rek nga ne nekkoo ci dara jéem moo xam fa mu sukkandiku wala bu la indilee dalil nga naan ko loolu daif laag wérut rek yooyu pour lan pour saxal sa masab loolu du jëfi xam-xam wa kaana nekkoon Malik wa rabbi radiyallahu yal na yàlla gërëm na ci ñoom ñaar yaqulaa ni di wax las naa déet ñun min ahlil asmati ñu bokk ci way fegu ñu kulima tax naqula ci lépp li ñuy wax ñun nekkul ñoo xam ne dañ ñoo fekk ci li ñuy wax lépp asmatu yónnentu rek moo ko am mooy fekk boo xam ne doo def njuumte ñun nekkul ne dañoo am fegu ba duñu ci li ñuy wax ba duñu juum loolu la bëgg a wax wa kaana nekkoon Shaafi'i radiyallahu taala anhu yàlla na ko yàlla gërëm yaqul di wax ne isaa sami'tum su ngeen déggee mi nii ci man xawlan wax yu xaalifu joo xam ne dafay wuute xawlu rasulillahi waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa amalu jëfee leen bi kalaami rasulillahi ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wadribu ngeen sadd bi kalaami sama wax xaasal xaayiti bi miir ngeen fab miir bi ngeen baaree ko sama wax ji mu ne su ngeen déggee sama wax mu xuuteeg waxi yonent bi jël leen waxi yonent bi te ba sama wax ji wa ma imaamu ahmad radiallahu taala anhu naal imaamu ahmad ibn hanbal yàlla na ko yàlla gërëm fa amruhu mbiram fi itibaa'i sunna ci topp sunna mashhur lañ siiw la Abu Hanifata moom ni mu toppee woon sunna lu siiw la hatta annahu ba naka moom lam yunsib haskanewu li nafsi si boppam kalaaman benn wax xattu musta wax ne sama wax ji musta haskanewu si boppam wax illa baadu masail lu may lenn ay masala fi salaati julli soo demee lenn ci ay masala rek ci lay waxee xilaatam waaye li ci des yëpp dafay sutee rek ñi ko jiitu woon wakaa nekkoon na yaqul di wax awali ahadin ndax dana ñeel kenn kalaamun wax maa kitaabillahi ànd ak téere yàlla bi taala ko ne wa sunnatu muhammadin ak sunnatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ndax kenn dana xam wax na ci ànd ak téere yàlla bi ak sunna si yonent bi alquran fu mu nekk ak sunna si yonent waxamu fa ba ñu wax kañ day fekk gisuñu alquran wala gisuñu sunna qultu ma ne man Cheikh Omar wa kaana nekkoon na yaqulu di wax moom Abu Hanifa Ahmad radiyallahu anhu yàlla koy illa nafsunu lu may dañoo jort anna zannan naka njort wa maa nahnu den ñun bi mustayqinin ñu wóolu ñun dañuy def rek si sann la ñuy nekk
maanaam ne yaqin nekkuñ ci suñ fatawa yi dañ ko def suñ jortu ne lii mooy njub lii mooy sawaab waaye nag ñun nekkuñ ñu hóolu fa man ataana ku ñuy indil bi yaqinin ci lu hóolu tarak naa ñu bàyyi loxoo ñeel ko sam nan njort képp ku ñu indil loo xam ne lu hóor la wér ñu bàyyi njort li dem ci wa kaana nekkoon radiyallahu anhu yaqul di wax isaa raaytum dama gis ngeen fi baladi saahibi hadisin ci dëkk fi baladin ci benn dëkk saahiba hadisin borom hadis laa yadri xamut saxihahu ak wéram min saqimi ci lottam wa hunaaka mu nekk foofa leen saahibu rahin borom xilaat fasalu laaj leen an saahibil hadis yi ci borom hadis bi wala tasalu bu leen laaj an saahib rahi ci borom xilaat bi mu ne su ngeen nekkee ci dëkk ñu ne kii de hadis la xamee waaye xamut moom hadis bi wér na wala wérut ñu ne kii nag moom xilaatam la wax mu ne bu leen dem leen sa borom hadis bi ngeen laaj ko waaye bu leen laaj borom xelal bi ndax borom hadis bi moo gën a jege sawaab ci ki nga xam ne xilaat rek lay wax wakaana nekkoon na di yàquli di wax laa yakaadu du jege du xaw ahadun kenn yansuru di xool fi kitaabi ra'yi téeréb xilaat illaa wa fi qalbi lu may nekk na ci xolom bi daxlun ak sikk mu ne kenn du nekk di xool téeréb xilaat maanaam di téere boo xam ne teguñ ko si nas xanaa xilaat la rek lu dul ne xolom ak sikk dana si nekk ndax léegi-léeg nga ne ah ndax kii est-ce que wax na dëgg wala jub na wala jub wa kaana nekkoon na yaqulu di wax laa taxlidu bu leen roy fi diinikum seen diine ji bu leen di roy seen diine ji fa innahu qabihun lu ñaaw la ala man ataaka joxe nañ ko samatun sondeer yestadi muy leerlu bii ci moom an yat fi mu fay ko wayam si muy dox fi salaami ci lëndëm bi mu ne bu leen nangu di roy si seen diine maanaam rek nit ñi lii dañuy def rek naa ko def te yéen amu leen si benn dalil bu leen ko def ñu ne ndax mu ne ndax dafay mel ni koo xam ne di laa jox sondeel na la niitee ngay niit wala ab làmp nga fay ko di dox ci lëndëm gi mu ne wala xàll xamaan na moom yusiru dafay junj ilal xaqli ci xel ëllësi mi nga xam ne jaxaloo def na ko allahu yàlla aalatul muy jumtuwaay yu mayisu boo xam ne dana ràññee bii ci moom baynal umuri si diggante mbir yi wayastabsiru muy gisee bii ci moom fi diini ci diinam amaan na xel mi ko yàlla jox nit ki xel mi ko yàlla jox moom la jàppee làmp bi bon sa xel mi danga see war di xilaat di gëstu di seet li nga xam ne lii lan moo ci gën a war a wér lii moo ci gën a loolu nit ku nekk daf ko war a def ci bépp mbir waaw duñ wax rek nga ne waaw rek déedéet hatta dund bi yëpp rek danga see war di ndax diine moom mooy dund lépp sa diggante ak sa borom sa diggante ak sa morom yëpp diine la lu si alxuraan waxut yi sunne wax si sa xel mi war nga ko see jëfandikoo du ko mooy nga mel ni kuñ jox làmp nga fay ko di dox ci lëndëm wa kaana nekkoon na moom Ahmad di wax yàqul di wax ne laa taxludu ni bu leen ma roy wala taxludu bu leen roy malikan wala awsan yi du caagan aws wala naqaa yi du caagan naqaa yi wala xayrim du caagan keneen ku du ñoom waqusu jël leen al ahkam xatta yi min haysu axasu fiñ ko jëlee leen xatta yi fiñ ko jëlee woon mooy delloo leen ko ci alxuraan bu mu waxee gëstu leen waxi Maalik ji ba xam ne Maalik fii la ko teg Saafi'i fii la ko teg su ko defee ngeen jëfee ko waaye bul gëmm rek ne Maalik rek lu mu wax noonu la doonte Maalik la mu doon def da koo taxar yi ba tey fekkee ne xam nga xam-xam boo ko mën a defee waaye boo xamul nag jumtuwaayu mën a ijtihaad nag bu dugg ci ijtihaad ndax boo ci duggee da ngay sànq wa kaana nekk na yàqulu di wax waaye boo gisee ko am xamam ijtihaad nag bay ijtihaad bu ko kont wa kaana nekkoon na yàqulu di wax astaghfirullah wa qaala wax na saaraani qultu ma wax ne wa haza lii mahmulun luñ xen la ala man kaana te ka nekk na fii ci moom xuwatu nasari kattanal gis seet mooy koo xam ne am na kattanal gëstu am na jumtuwaayu gëstu mu ngi noonu li ma doon wax ak noonu saaraani ne lii nag dañ koy teg ci koo xam ne mën naa gëstu am na xam-xam am na xel am na basira dañ ko wax am na fiq am na xel mën a def gëstu ba mën a xàmmee lu jub ak lu jubul waaye ki nga xam ne xamul loolu moom kooku sanduñ ko ndax kooku bu ko defee seytaane mën na koo fàbbi mu dugal ko ci gute wa illaa lu ko may faqad saraxa leeral na al ulamaa borom xam-xam yi
bi anna taqlida naka roy awlaa moo gën a xëy li da'i fi nasari aji lottu ji gis koo xam ne dangaa lottu gis-gis nga xam ne mënoo gëstu amoo moyen yoo gëstoo kooku roy moo gën a baax ci yow ci ngay dem di gëstu ki ñuy wax gëstu mooy ki nga xam ne dafa am xam-xam am jumtuwaay xam na xalal Quran jàng na hadis xam na naasix ak mansuux xam saxiix ak xasan daif moo tax jumtuwaay ijtihaad tamit duhul ne ku jàng ñaari hadis rek wala benn aaya rek ñu firi la Alquran benn yoon nga mën ngaa doon mu tey déedéet su boobaa da ngaa war a dem roy dangay roy nag soo demee la Maalik wax na nga xam fu ko Maalik sukkandiku la Saafi wax na nga bu ñu la ko laajee nga ne ah lii tax ma def ko de Maalik wax Maalik fii la sukkandiku Saafi fii la sukkandiku nga xam ne yow foofu nga am su fekkee ne am nga jumtuwaay nag mën ngaa def ijtihaad unsur xoolal al huwudul muhammadiyya boo demee ci huwudul muhammadiyya bu Sha'raani da nga ko ci gis wa kaana nekkoon al imaamu Maalik radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla gërëm yaqul yoo xam ne kullu kalaamin bépp wax fii ci wax nekk na ci wax ji maqbul luñ nangu mardun ak luñ delloo bépp wax rek am na luñ nangu luñ mën a nangu am na luñ mën a delloo illa kalaamu saahibi haasal xabri lu may kalaamu waxi borom xabru bii te mooy yonent bi la si jublu woon boobu mu si jàngale jàkk ji la daan jàngalee bu waxee saahibu xabru rek day joxoñ yonent bi loolu siiw na ci Maalik wa kaana imaamu Shaafi'i imaam Shaafi'i nekkoon radiyallaahu taala da wax yaqul di wax isaa saxan xadiisu su fekkee ne xadiis wér na foofu moom masa bi mooy sama ngër xadiis bu fekkee ne xadiis bu wér la mooy sama ngër maanaam moom laay topp wa kaana nekkoon yaqul di wax ne isaa sabata bu saxee ani nabi jëlee ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam bi ab bii giñ naa sama baay wa ummi sama ndey seyun mbir la moo xam ne lam yàqu la du dagan lanaa ñeel ñu tar ko bàyyi ko suñ ne lii sa yonent bi jógee mu ne giñ naa sama ndey ak sama baay mbir la moo xam ne daganul ma koy ba loolu dama koy jàpp wala hujjata déet lay li ahadi ñeel kenn maahu ànd ak waxi yonent bi wa fi riwaayatin ci beneen riwaaya laa hujjata déet lay li ahadi ñeel kenn maa qawli rasuli ànd ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa an kasuru doonte bëri nañu laa fi xiyaas du caagante si xiyaas wala fi shay'in aaxar du caagante leneen doonte bëri na la ñuy wax moom du doon xiyaas duñ wax ne lii nañ ko xiyaas wala dara gannaaw si wax yonent ñëw na daal xiyaas amatu leneen amut inna allaha taala naka yàlla koy na lam yajal defut li ahadin ñeel kenn maa huwa muy ànd ak moom kalaaman wax yàlla defut kenn muy ànd ak moom wax wa jaxala mu def kalaama waxam ji yaqtahu muy dog kullu xawlin bépp wax yàlla waxam moo dagg wax yëpp waaye wax yonent ñu mooy dagg wax yëpp waqaala waxoon nañ lil masani ci imam masani yi na xaladoo ba nga xam ne royoon nañ ko fi masalatin ci benn masala benn taalibe yi ñoo ko royoon ci benn masala mu ne laa taxliduuni bu leen ma roy yaa aba ibrahima yow aba ibrahima boobu taalibe bi loolu lañ ko doon dàkkale fi kulli ma aqul ci lépp lu may wax lépp lu may wax bu leen ma ci roy wan sur xoolal li nafsika ñaal sa bopp fa innahu naka mbir mi diinun diine la su ma waxee dara na nga xool sa bopp ndax lii yow sa jëfeeku sa njëriñang si wala sor loro fi nekk ndax man li may wax mën naa am ma wax ko muy sama njëriñ te nekku sa njëriñ bon ñoom mosuñoo tënk kenn ci seeni wax wala seeni te dañoo bëggoon nit ñi sax di gëstu ndax loolu ki ñu ko defoon nag nit ñi dañuy jàng léegi la waaye bu njëkkoon islam dañoo jàngoon ba boo demee marché sax da ngay fekk taajir yi di discuter masala yoo xam ne boroom xam-xam yi sax duñ ko danañ Abu Ala Maari ba mu jàngee ba raw kii dafa waxoon dafay dem Baxdaad pour seet xam-xam pour mën a dem def munaasara daag jonganteeg boroom xam-xam yi Baxdaad yi mu dem wàcc sa marché ba mu dégg commerçant yaa ngi discuter ay masala yoo xam ne mu ne dëkk boo xam ne commerçant yi nii lañ mar de boroom xam-xam yi xaw ma luy wax fii kañ moom jël naa dellu sama dëkk man ñii waaw loolu moo doon lislaam bu njëkk soo demee sa daral ba dangay fekk ñuy discuter masala yu xóot xam li ñuy def soo demee sa marché ba rawatina nag boo demee sa daara ya su ma qaala Sha'raani topp Sha'raani wax radiyallaahu anhu
faqat qaratu jàng naa haulay aimati yii njiit jàng naa rek kama tara comme ni nga ko gisee min kulli ma adaafu ci lépp loo xam ne yokk na ko ilayhim ci ñoom muqalliduhum seen way roy ñi radiyallahu anhu maanaam jàngal naa la ilimaan yi yëpp seeni wax ak lépp loo xam ne ñi leen di roy ñoo ko ci yokk am na loo xam ne du seen wax waaye seen taalibe yi ñoo ko ci yokk ñu boole ko ci anu yàlla na leen yàlla gërëm ñoom ñëpp mimma lam yakun ci loo xam ne nekkut binaahum seen ak tabax binaahum seen tabax ala xamali jëfi bii ci moom mu xaqaqan li ñu dëggal ci loo xam ne ñoom ñoo ko ci yokk ci loo xam ne ak taxawalam maanaam ak taxawalam nekkul loo xam ne ji nag jëfee ko luñ dëggal la luñ mën a luñ wax ne mën a xam ne lii jëfee nañ ko wala ñoom seen ilimaan yi dañ ko daan jëfee am na si nit ki taraxee yëpp lu bëri yoo xam ne ka sos mbir ma nam ko tërale woon am na si ñoo xam ne bi ñëwee dañ ko cee yokk wa qaala qabla hada al kalaam wax na moom saara njëkk wax ji nag wa minha bokk na ci yaani lim si jublu wa min aadaabi taalibil ilmi bokk na ci teg yi ne kii sàkku xam-xam an yatawarraha mu sàmm fa xaswihi ci ak dàkkantelam al aqwaala wax yi bokk na sooy sàkku xam-xam booy jàng booy dàkkantel na nga dàkkantel xam-xam wax ji ngay dàkkantel falaa yoxsa bu mu dàkkantel ila mujtahidin ci aji farlu xawlan wax wala masaban caage na ngir illaa an qaalahu lu may mu wax ko moom naa boroom xam-xam boobu mujtahid daf koo waxoon moo waxoon wax ji wala mu yar jax te delluwut xam ci wax ji illaa an maata ba mu dee maanaam bala ngaa wax ne jiw Maalik wax na nangam dangay gis ne Maalik loola daf koo wax nekk ca ba dee waaye su fekkee ne daf koo waxoon benn bés rek te joxewu ko diitu dundam loola waroo ko wax li ngay xas ne Maalik dafa war a nekk lu Maalik wax ba pare di ko jëfee ba nekkut ba fàtt fa jamoo maa jaa lépp lu dikkee na ani sharia ci aji yoonal te mooy yonentu sallallahu alayhi wala yàlla laa yu sama duñ ko tuddee masaban masab li ahadi ñeel kenn li yonent bi indi yàlla jox ko mu indi ko kenn du ko tuddee masab kenn du ko tuddee ngir bal li fi nekk moom as shariatun sharia lañ koy tuddee li yonent bi indi muy sharia bi duñ ko tuddee masab sharia la doon moo tax li ku ñu jaxal minhaj shariatan wa minhajan yonent bu nekk dañ laa jox aw ngir ak sharia mooy looy doxale yajjibu dafay war al amalu jëf bi bihaa ci moom ala kulli man tadayana ci képp ku diinewoo bi diinal islam ci diinal islam lii yonent bi indi sharia lañ koy tuddee képp koo xam ne dangaa ne diinal islam ngay diinoo da nga cee war a tënku di ko jëfe moo tax liñ gën a njëkk a yonent waxoon ne lii julli ñi njëkk a bàyyi mooy xattewu sharia moo tax daf ne l'islam dana reweñ ci ko ay buum par buum gi ci njëkk a reweñ ci ko mooy xatteewul islam buum gi ci mujj mooy julli bés buñ julli ku julleetul rek nekkoo ci l'islam wa kazalika maa fahimahu naka nii mun na ko la ko dégg woon ashaabul mujtahidi xanda doori way farlu ñi min kalaami ci waxam laa yu sama duñ tuddee mashaban masab mooy ngir lëkoo ñeel ko waaw waqat kasura naka noonu tamit ñi nga ànd ak mujtahid duñ ko tuddee ngir lu dul ne dafay lokk loo xam ne daf koo wax di ko jëfee ba faatu waqat kasura bëri na tasaaxulu naasi sàgganteeg nit ñi wala xoyofal ak nit ñi fi saaliki junoon nit ñi nag dañuy xoyofal loolu léegi dañ koo xoyofal ba daanaka sàmmantu ci xel xataa xasaw bañ xaskane mafahimu kalaamul muallifina déggi waxi ñu way taalifkat yi wa saarina ak saraakat yi ila masabin ci masab xataa dañoo bëgg ñi nga xam ne dañoo saraat waxi Maalik wala ñu taalif yeneen téere sukkandiku ci masab boobu seen wax jaag yëpp dañ ko fu mujj def ko muy masab muy ngir ila masabi saalikal mujtahid ci ngërëm ko boo bale aji farlu alesi ba nga xam ne xaladoo moom la ñu roy ñi nga xam ne dañu roy Maalik am nañu ay téere yi Maalik yu ñu bind yoo xam ne saraa yaag yëpp dañ koo fab la ca nekk ñu xaskane ko ci ngërëm Maalik te fekk Maalik waxu ko jëfee ko ñi xaskane ñoom seen ak dégg lañ bind ba pare xaskane ko ci ngërëm wan xala mu wàcc al amru mbir mi ilaa taqlidi bahdihim ci royog ñenn ci baadan seen mbir mi nag daal di dem wàcc
léegi royatuñ Malik de ñoom ñooy royante ñoom taalib yi ñooy royante ku nekk di roy sa morom ndax seeni mbind moom lañ bind def ko muy masab hatta saara ba mujj kullu kitaabin bépp téere nahwa 20 mujalladan di tolloog ñaar fukki téere waaw ba xam ne te benn téere dana mujj ba nekk ñaar fukki mujallad mu at Malik danañ ko saraa ba nga xam ne dina nekk saraa ñaar fukki mujallad kon nag la fa nekk yëpp di waxi Malik laa yajiwu du ñëw kalaamul mujtahidi waxi mu aji farlu ja ilaa ji jam isaa jumaa ndam dajale ñu ko mujalladan benn téere waahidan bi benn minute ci moom da nga gis mujallad bu nekk ñaar fukki wala ñaar fukki sa téere yu mag suñ dajale woon la nga xam ne mujtahid ba moom la si wax du mat benn téere wala bu koy mat benn téere rek lay nekk su ma xaala topp mu wax wa min ha bokk na ci yaani lu mu si jublu wa min aada yu bokk na ci teggin yi amrun mbir moo xam ne axfaloo sàggane na ko alfuqaaw borom xam-xamu fiq yi xataa taala ba mu yàgg alim ci ñoom sama nun dafa humim jamonoy seen ak dégg fiq wastaxraqa mu labal amaarum seen dund yi wa huwa moom teggin boobu mooy istixaalum soxlawoo seen ak soxlawoo bi fahmi taraaki bi kalaami baadihim ci déggit toftalee waxi ñenn ñi wa mantuuqi yi ak tuddam wa mafhumi ak déggam léegi au lieu ñu jéem a jeete dañu seet diw lii la waxee tarki bi nii la ko waxee lii nii la waxee nii la def nii la ko déggee si loolu la ñuy nekk hatta tajaawasu bañ jéggi ani shariati si sharia almasum bañ far génn sharia dañuy nekk ci wax yi di ko wax ba génn sharia almasum bu ñu fekk bi wa min fahmi asrariha ak dégg mbóotam yi almutaharati yu ñu la laawali mu ne walaw tarako buñ bay woon jameoo kalaami xayri rasulillahi mboolem lu dul waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walam yaamalu te defe bi sayin ci dara min ci moom falaa xaraja det bakkaar xaleem ci war leen ci duniyaa ci àddina wala axira ak alaxira su fekkoon dañoo boon mbooleem wax yëpp yu dul waxe yonent bi benn bakkaar lu leen ci war bon wax yooyu ñu bëri wax ju bëri yëpp looloo ko indi léegi mën nañu taxaw foofu yaakaar naa ne wax jigéen ko ndax mu ngi wax jame aqwaal ulama yi laa taxlu ala salaati ahwaay waxi borom xam-xam yëpp nag du ñàkk nekk rek ñetti mbir loolu subaa ñu bon masa bi coow yi si bëri yëpp jéggi nit ñi ñoom la ñuy fab di ko saraa waaye nag ñoom ña ko defoon mosu ñoo tënk kenn si masab te lañu waxoon dañuy wax ne balaa nekk seen masab mooy lañ doon wax di ko jëfee bañ jógee fi li ëpp nag di ko yaatal yëpp mooy seen wax ji dañuy nekk di saraa au lieu ñoom ñu jéem a def ijtihaad déedéet dañuy roy ba pare nag di saraa ku ne di indi sa xalaat ba far mu dëkk ay téere yu bëree bëri yoo xam ne yow boo ci duggoon di gëstu daanaka doo ci mën a jëlee lu bëri moo tax maam alaaji bu àndaara sama baay nee na sama maam Cheikh bu fekkoon amoon na masala bu ñëwaan mu ne ñu ngi seet dañuy seet waaw mu ne leen nag bu ma fi kenn wan saraa bu ma fi kenn war a nas rek ndax saraa ñi ko saraa ay góor lañ rek ñu nekk ay góor seeni dégg lañ ci wax man itam sama dégg léegi da ngeen wax ne yàlla nee na yónni ci bu nen waaye nag déggi nit ñi moom bu fi kenn ndax dafa am mosal mu ñoon teew léegi-léegi na kii wax mu ne ko waxal mu ne xaaral fulaan mu ne ko wax dégg fulaan wax ma nas laa wax man itam kooku déggam laa am man itam lii laa si dégg sama déggam bi doyuma moo tax xam-xam islaam diiney xam-xam la du diiney waccandiku rek waaye du diiney roy waaye nag kiy roy ki xamul xam-xam dafa war a roy waaye xamoo xam-xam pare nag dem jiite ci mbooloo di wax loolu di wax te booy wax da ngay sa wax ka ngay topp ngay def di ko def fatwa te yow bu ñu la waxoon fu mu ko teg loolu mënoo ko wax loolu lu yàqu lu bëri si diine si la yàqu waaye ci min koo xam ne ci min da ngay ñëw ñaari xaddis nga jàng rek ne xaddis yonent bi nañ ne waxi yonent bi kenn warta dellu si te am na soo xam ne boo demul ci waxi borom xam-xam yi doo ko mën a xam loolu ci min jàng waxoon nañ leen alquran dafa am nusul ak tanasul bi nag si fahmu lay nekk ak kashfu ak ilqa dar suy ñëw Cheikh Omar dana ko leeralal ba ñi nga xam ne kashfu la
loo xam ne jëlee nañ ko yónnent bi muy lu wér ñu koy jëfe te am na ñoo xam ne loolu dañ koo kont yàlla ñu yàlla may dégg ak topp yàlla defal ñu xam-xam buy jëriñ yàlla may ñu kattan ñu mottali weeru koor bi lépp luñ ci wax mu tëdd njub yàlla ko yàlla nangu liñ ci tax mu tudd jumte yàlla ñu ko yàlla jéggal te xamal ñu ko ذلك يونس اللهم صل على أبى الله أن أصوم إلى غير